jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci jàmbaar news mbokk yi nuyu nañ leen am kontaan ak mbégte ñu ngi fii écurie Fass toog ak suñu papa suñu kilifa muy père Ibrahima Mbaye macha allah ñu ñëw seet si ko ngir fas yéene am ci bis bu rëy boo xamante ne dañ ko ciy laaj dox ci diggante Bombardier ak Franc père Ibrahima maa ngi lay nuyu. ji maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal di la xamal ne rek comme ci làmb li ñuy dund rek nga laaj ñu rek lu ci suñu xalaat ñu wax ko ci rek loolu la ñu fas yéene def ak yow. xam nga Bombardier. bu baax a baax a baax. loo xam ci moom. parce que Bombardier mën naa ne man soriwuma parce que bu dee ci cosaan am na côté boo xam ne ñoo fa bokk maanaam di fa ñaanlu ci famille loolu moom xam naa ko ci moom xam naa it ci biir làmb ji ne nitu jom la bëgg na li muy def te it am na kàttan bi yàlla may na ko. te lu ko bëtam may rek ci loolu la jëm loolu xam naa ko ci moom. carrière am ci làmb nee na ma def naa 20 ans de carrière benn combat laa mos a bëre dégg ci loo xamante ni daf maa metti ma waral ma tourné waat jël beneen xale boo xam ne daa nekk ci yoon muy diggante ma rëg-rëg daa bëre ba pare ñu bari ne combine la mais loolu bi ma ko laajee dafa mel ni daf ko metti lool lan nga mën a wax ci loolu. mooy li ma wax rek borom jom la xam nga. su naan làmb jooju moom daf ko combine ñi xamul làmb ñoo koy wax rëg-rëg amul ku mënul daan te fa mu jaar ci Bombardier ak poids Bombardier war na ko mën a daan ba ñibbi Bombardier di door a jóg parce que mooy xale moo gën a mobile et puis mu jaar ci côté boo xam ne fooram la moom ba pare di faible ci Bombardier kon war na ko fa mën a jaar pour daan ko fa Bombardier nag man mbër yi ma gis yëpp mën naa ne moom laa ci gën a naw parce que li tax ma naw ko ci mooy li mu def dafa jafe amul ku mu bëreelul ci àdduna wëlbatiku ne kaay nag ma ñëw ci samay jox ay rakam de ma ñëw ci samay jarbaat wala sax samay doom may leen sens loolu ku yéenewul sa nonoo ëllëg doo leen yéene teraanga te Bombardier loolu la def boo ko ci ñaanal na ko ci xam ne Sénégal gépp am nañ ko njukkal ci loolu muy def noonu su ko mag ñëpp defee xale yi nga xam ne ñoo war a ñëw bu nee ba ca kanam teraanga si mag ñi amul ñoom dinañ ko am waaw. Franc xam nga ko. bu baax yóbbu naa ko drapeau chef de l'État nekk ñu regroupement kooku aussi xale la boo xam ne fi mu jëm xam na ko xam ne li mu bëgg xam ne li nekk ci ginnaawam Franc néewul doole mën na bëre te ragalul te it xale la boo xam ne moom bu la xoolee rek li mu man mooy forum mooy damay ñëw sa kaw laa jëm si damay bëre te Franc képp ku muy jaar sa wet moo la man ku mu nangu mu jaar ci sa wet moo la man loolu forum la li ci des nag am na beneen manin boo xam ne nag moom xam na ko mais li ma xam ci moom mooy li ma nekk ak moom jokkoo nekk ak moom ay fan xam naa ne Franc ku mu senn bala ngaa comprendre mu egg këram waaw loolu moom xam naa ko ci moom fooram la moom waaw te nag mën na fayit de mën na xeex parce que xeex mi xeex mooy dama lay bu tooñ nga tontu moom a ñëw bëre te loolu mooy làmb te loolu Franc mën na ko. mu nekk combat boo xamante ne ñu bëree ñu ngi koy xaar ci wàllu làmb mais Bombardier nee na xam ni booy bi dafa nekk ci yoon am doole taxaw moo tax mu jël ko pour daan ko am lu mu wane nee na jëlu ko pour daanu mais daf ko jël pour daanu ko Bombardier bu bëggee daan Franc nan la mën a def ba daanu ko. lim daa def du ci bàyyi dara Bombardier am na doole parce que li ko may mooy âgé na ba pare téye boppam néewul kattan te ragalul te am na lu mu man Franc nag mooy xale mais na ñëw nag ki may bëreel mag la mais naa ko jox respect ma ko bëggee daan su ko joxul ci fa yaakaar ne fi rëg-rëg jaar na fa jaar. lamb ji mën na ko bett moom Franc. Franc dama ko laaj mu ne ma ne ko Bombardier ku ko mënul nax mënoo ko daan mu ne kon man du ma nax tanteeg moom ndax bu arbitre ne prix ma ne ko tegal fii mu teg te Bombardier nee na loolu moom ku ko indi ci làmb da ngay sonn rek waaye doo am ndam sama. non Bombardier nag moom boo bëggee dégg-dëgg fi mu doon jaaree yëkk ne ku fa mënta jaar ak moom doo ko daan boo ko jaayee force doo ko daan bu jàppee nga jàpp doo ko daan ragalul te doo ko mën a yóbbu fenn parce que tuutiwul. moom kay da nga koy jéem a nax rek daan ko mais soo ko mënu moom ne ko kaay ñu xeex gite ngaas wala kaay ñu pusante doole doo ko yóbbu fenn. ñoom ñaar xeex avantage kan. non 50-50 la xeex moom baat ak tontu la pour jàppante parce que seen gabarit mayu leen ko. booy bi mën naa xeex pour ut bunt kee moom day diiree ko bàcc la pour nga ñëw mu téye la waaw moo tax xeex bi du demee noonu. bëre bi Franc mooy xale moom moo war a ñëw bëre si. lamb ji yëpp Franc moo bëgg mooy xale moo war a ñëw bëri si comme nee na moom du bëri day ñëw da jàpp daan nañ xaar ba bis ba rek que le meilleur gagne. séntu nga combat bi yàgg. du yàgg mënut a yàgg
mënta yàgg Franc bu ñëwee ci kaw foo jaar Bombardier daan la ko arrête wala sama loxo dal la te bu xàccee booy bi jëli ko. su ma déggee ni nga waxee mooy bu arbitre ne prix Franc day dox ci kaw. mënta yàgg bu ci kenn gaañuwul moom mënta yàgg moom baat ak tontu lay doon rek xaw ma na kuy daan mais baat ak tontu lay doon mënta yàgg boobu combat mënta yàgg yow tam mënta yàgg du yoon sax xale laa dama mobile damay ñëw ci sa kaw kenn boo ñëwee sa kaw bu ma la jàppee fu ma neex laa lay yóbbu mais boobu bëre mënta yàgg mënul nekk sax mënul nekk. macha allah maa lay jaajëfal waaye du ma tàggoo te gis macha allah Fass écurie Fass ni mu melaat ñu gisaat Fass bu njëkk ba ñëpp booloo doon benn xale yëpp ñëw topp seen ginnaaw grand Gris Bordeaux ba nii ñoom ñëpp ñu ngi ci écurie ba kenn demagul lan nga mën a wax ci loolu. sant yàlla rek di ci am mbégte parce que ñoom dafa am lu leen kilifa yi bàyyil fii kon donc ñoom muy waruñu mujj pousse bi muy réer. ñoom la Mbaye Gueye waxoon seul pour tous écurie Fass looloo ko dal àddina bépp bëgg a bëre ak ñoom kon ñoom xar seen tànk tubay rey seen bopp rek moo leen war te leen di ñaan rek dynamique bii ñu nekk nii yàlla na yàlla daqal saytaane rek te yàlla may leen ay ndam parce que fii li ñu gis nii suñu xel dal na de suñu borom nag moom mooy dogal mais fi ñu teg seen tànk bu ñu ko teggawul képp ku leen bëggoon di leen supporter boo dagga si biir suñu borom mën na laa suturaal booy ñibbee kontaan waaw di remercier nag waa jàmbaar parce que ñoom tamit ak xale yoo xam ne ñu ngi dundal làmb di leen ñaari fi ñu teg seen tànk foofu rek la buñ ko teggi waaye nag nañu retourné nag gestu nag écurie Fass lu am solo la jàmbaar ci écurie Fass la sosoo ña fa nekkoon ñëpp fii la ñu nekk nañu retourné nag seen xel ci écurie Fass ñëw di bëraloo mbëri écurie Fass yi li leen promoteur yi def jàmbaar na ko def parce que ñoom suñu ci ñun lañ soqi ko jàmbaar jógul fenn ci benn écurie Fass la jóge ca seen papa ba ci mbëri ñëpp fii lañ sosoo kon ñoo retourné delloo puso ba ca ndaala ñëw bëraloo mbëri écurie Fass yi loolu rek laa leen di ñaan di leen ñaan nag gudd fan ak wér te nee naa fi ñu teg seen tànk foofu la bu ñu ko teggi. mais dugal nañ benn mbëru écurie Fass xanaa da ngay wax kon ñu tëgg mbëru. dun kat sa waay mënuñu ko ñàkk bañ a dugal macha allah fay na la prix bu ndaw nga jaay ay millions mais loolu du ñoom rek dun bi mu bëree pare ay am na ñu ma fekk ci kaw tribune bi ay promoteur boo bëggee wax seen tur ne booy bi dañu ko bëgg mu bëree ñu. may leen kii eggagul këram ngeen bëgg a mu jël avance mënut a nekk ba ma dégg ñu ne fayaat na ko mérito na ko parce que lamb ji léegi mbooloo la soo amee Siteu lu ko yóbbu ci Balla Gaye am na mbooloo pourtant bu la Balla neexoon Balla Gaye mu ne maa ko ëpp laf mais defu ko Siteu ku bëreewut ak moom jamono ji doo am xaalis suñu borom moo ko jagleel ñi ñaan yàlla na suñu njaboot gi aussi nag loolu dal Siteu dal leen lamb ji léegi commerce la ku amul mbooloo doo lekk weccet man maa la wax lii. kon waa jàmbaar nañu ñëw écurie Fass jël ci mbëri fii leen jógee mbëri ju bëree loo leen comme jël nañ dun nañ jël ci mag ñi bàyyi fi kenn sa kon moom bu ñu ñëwee rek baat ak tontu la suñu waxaale ak ñoom jërëjëf. Père Ibrahima Mbaye maa ngi koy jaajëfal bu baax.